jatt ko ñu la ko yalla jadi di sinjang bu ya ñor kay ñor ko ci la mi kan mangé ka jaké du ma jëmbé kané ma fo ñi pop à l'image de certains contraintes ko di nam ñi ci ci la la ko waaw éñessé ma jëmbé kané ma fo ñi développer donc kanjani mo ju wong ci village tout ce que yalla jall ma sha Allah kan ko même même et tout ma jëmbé kané pour ma fo ñi jox ko ci donc de ya kay ñor ko ci la di bajum kana kululi kan Dakar kan manje po kan difti kaf manje mekané mom fo ñu pop e ba ci changement ku tu ku jalla ya jakk mat fi jofé ñam ñu ku ko remercier les chefs de village ko juppé ko imam tu ku jalla jall ku sék ak dañu ngi musté baj mom ku sék ni me baña japp sék po ma sha Allah donc di jobé e law bu kana pour les prochaines rencontres manje mekané ba wala tu manja mit ko tikalé ña pour fo ñu la ci di jo jaatu li fo ñu be joy mat dañu ngi babé singal mais fuken baba jor manjo baje di commune Oulampan di isuka yang kuri gen kanji ku ñi kanu manje ke pulu ka sali juma ku la koy lañ bot di ku ja ku rembo di min bokon manje u sumuto li wul fuñ alors di ngontu jere ande akane wala ande akane ah wul jere jere to mais wul waju ngon jere ak men jonne fuñ elolok jupu jupo rew rew ñu jobe lobu kanam anu san tanam natik manje mekane ma uru arrêté fuñ rew rew ñake uru ngontu jaw di development kanako ndi ñese wala ko be ñes bu ja fuñ ka ko bu bloko ngont jaw le jaw han yuko donc ñu jobe lobu kanak ma anu santa nok tik ma jame kané ma uru ban donc si mine si rew si bugu yaj kanak ko bu jor rew rew uta nya foñu ko solo to han san bam ban mam ban